asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokku téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV ak yow mi abonné ci chaîne bii di Ken Bougoul TV fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay ñaari loxo bàkk wi saa yu ngeen ko déggee rek xam ngeen ni ki ngeen di bëgg a jàkkaarlool mooy doomi borom bàmmeel bi mën ci tawat yi mën ci poche yi Ken Bougoul bu Cheikh Seyyid Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum duma tay ci di wax ni kenn du wax ni Ken Bougoul ma ngay def danga naan Ken Bougoul ma ngay defati lu muy defati xanaa mbaax Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ay jëfam boo ci génnee mbaax dara dootu ci des wax naa leen bi ñu umee koor ak léegi Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy guddi gu jot dina sol dàllam dugg ci quartier yi ña ca yayoo ndimbal mu dimbali leen kémtalaayal kattanam te jëf ju rafet jooju bés bu ne bu koy def dafay bëgg rekk mu ànd ak sutura tey nag équipe bu Ken Bougoul TV bi fas yéene ànd ak moom wàcc ci terrain bi ngir yàlla ak ñi am man te defuñu ñu jànge ci Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy waaye daal bi nu déparé kër gi nu njëkk a dugg dafa ne ma fuuti yu da ngay fay appareil yi donte ni li nu ci jublu rekk mooy fësal mbaax ndax kat lu jamono doy waar itam am na ay jëmm yu am kilifa gu mel ni Cheikh Seyyid Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum bu ñu ne Ken Bougoul rekk dañu koy dàkkantele bu Serigne Moustapha Sy te ku ne xam na ni dafa bokk ci mission nit mat yàlla sëkk njaboot kon nag mbokku téléspectateurs yi damay bàyyi ak Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ndax laata moo dem ci terrain bi am na ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci ay soppeem kon ñu bàyyi leen ngeen suivre image yi. salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyoo di jégalu ci kàddu yu baax xaj na comme niñ ko defee woon démb rek lañ koy defee waate te comme dañoo war a wàcc sur le terrain dellu sàjj sàkkat pexe parce que waxoon naa leen ne leen fii boobu ban suba la ñu wari lu ne mën na xew xanaa borom bi dogal ma bañ ma fay fekk mais tant que maa ngi dund buumu njaam gi dinaa ko dog ci kàttanu sama borom moo tax li ma waxoon démb lay waxaat tey dama na wax démb ne leen semaine yi jàll ci ginnaaw taal naa sama oto wër quartier yi ma wër yëpp Kër Massar ba Fass Mbao ba Jàmm Gën ba quartier Abdou Ndiaye ba jàpp Jaksaaw ba jàkk Lansar bi may dem ànduma ak benn élément sécurité man ak sama chauffeur doo nga ànd ñoom bi may dem sax xamu ne maa ngi dem ndax su ma waree sàkk pexe lu ma ñor dëgg-dëgg may wàcc sur le terrain parce que lu ma ci góobee gar ko ndax su ma waree wàcc ci terrain bi bu ma xasee yor sama yet amul lu jigéen su ko jur lu may tiitati xanaa nga repp dajeeg man waaye boo repp doo dajeeg man su ma xasee pare nag pare naa ci moo tax ma leen keroog dox naa ci ay carte yoo xam ne dugg fa fekk mag boo xam ne ndoxu sam-sam yi jar 500 francs yi laa fekk mu tàngal ci ndox di sotti ci kawam jël meew jaxase ci dagg mburu def ci biir di fonce ma ne ko yaay booy li ngay fonce neex na de mais ndong laa nga yelwaan reer munu ma doom kaay dugal sa loxo ma dugal sama loxo ñam ñaari kudd mu neex lool ma ne ko waa lii kañ lay jeex nu ma tënku ci sama loxo ci loxo yàlla sama borom la tënku ma ne ko kon nag innama nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shakuura ma jël enveloppe ne ko am ne ko doomi borom bàmmeel bi moo la nuyoon mi ngi ñibbi mu xippi xool ma ne ma kon yow yaay Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ma ne ko seexam moo fi ñëw mënu ma boobu du benn du ñaar benn la ma jéggi jàll ma leen duggaat naa ci benn kër barke seexal xalifa fekk mag buy raxas xale mu toog ci pot ma nuyu góor gi mu fay ma ne ko góor gi dama bëggoon tuur ndox mu joxal ne ma demal fële ma dugg taxaw xool ni mel yëpp génnaat
te góor gi fii dafa mel ni ndox mi bari na fi de mun ma foos yi par weer laay ŋàcc te dafa métti te 22000 francs laay fay oto pour bu ñëw ŋàccal ma teg ci maa ngi fay chaque mois 55000 francs ci location ma ne ko kon ñaata laay teg ci table ci comme tournant ndox bay génn mun ma doom loo fi teg baax ma jël enveloppe jox ko ne ko tuuruma woon sax ndox dama doon gëstu rek ndax li ma yàlla dénk maa ngi ci kaw waaw wala déet ma ne ko ndax Omar ibnul Abdul Aziz dafa wax bés ne toog na ba ngoon jot mu teg ci kasketam bi teg fële dugg ci quartier bi ba fekk benn mag bu teg cin dëstanale ko ay doj ñuluk cin bi tàkk rek ba xale yi nelaw mu laaj ko ne ko lan moo tax xale yi ba tey ñu ngi yuuxu rek te li nga yekk du ñor mu ne ko sang bi cin bi dara nekku ci ndox dong ci nekk te ci lii laa mën a sukkandiku pour yeetal xale yi ñu nelaw mu dem ubbi ji kàggu yi ak ndibo yi toggal ko ba xale yi ñor mu yekkal ko gàttandu leen ba lekk ba suur mu ne ko dem naa dellu ne ko ndax buur bi ci dëkk bi lan ngeen xam ci moom wax yi ka neex ak yi ka naqade yëpp moom it mu jàng ci leçon dem suñu maam Daawuda alayhi salaam bés ñëw na mu wàcc ci terrain bi laaj ñim dénk àdduna bi ne leen lan ngeen xam ci buur bi ñu ne ko baax na lool waaye bu doon dundee ñaxam dina gën yàlla tàggatal ko weñ mu ciy def lu doy waar moo tax nga gis ñu wolof di wax ne caq fi mu jaar ba jekk ci baatu jong ma kenn du la ko nettali moo tax ma wax keroog soxna yi ne leen bu ngeen jàppee ne seen sang yi dañ leen wax ne leen bu leen dem ci kenn dugul ngeen fupp fekk sama tooñ ngeen ma parce que sant ma ko kenn parce que mag bu baax dafa laajoon sang bi di yaa rasulallah ndax nit sañ na sujjóotal nit mu ne ko bu nit sañoon sujjóotal nit jigéen lañuy wax mu sujjóotal sangam ndax barke bi ci nekk mais kon nga xiiroo ci ay kàddu ngir uy suma man sant ma ko kenn li taxoon fii ñu fiy dajee ñett dong la wat muy njub dafa war a judduwaat maandu dafa war a judduwaat yërmande judduwaat surtout ñun dénk réew mi ak ndomba tànk boo mën a yor nga xam ne soo fi duggee keneen a fay toog ñun lii ñuy def wax naa leen ko jamono ba weesu ci ginnaaw ne leen ay naar jógee nañ fi ñëw ci quartier bi seet si ma malade bi ma joxoon 280 millions la woon ne ma dimbalee ko sa njaboot yi ci mbedd yi dama ko gàntal delloo leen ko parce que ki ma gëm kenn du ko jàpp otage te man kenn du ma joxoon fi may jaar dërëm bi ma génne jox ko sama ñàkk lay nekk gërëm bu ma génne teg ci taabal ji sama ñàkk lay nekk te ba bultu ba di fay du ngeen dégg nit ku leen wax ne may naa kenn bëggul tàndarma jamais mu am lu ma leen jox la sama ñàkk laa leen jox te lu ma teg ci taabal ji damaa jeexaat sama kanam borom ba mu defal ma ci résultat ma jox ko jaam ñi te bépp dërëm bu may jox nit ñaar laa ci yéene mooy su fekkee ci moom njàqare yàlla na borom bi teg su fekkee ci moom aajo yàlla na borom bi faj kon xaj na bés bi tey lii la woon encore ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi koo xam ne rek mus nañ la xool bët bu la naqadi xamal ne jaam rek lañ dañoo matut koo xam ne te mus nañu jël kàddu teg sa kaw te xam naa du am ba faw wala boog du jógee ci man wala sama njaboot teg sa kaw maa ngi koy jéggalu bu baax xabdul faqir rek lan toujours ma wax ne yéen a ma gën waaye ñaar laa nangu ngeen gën ma ko nangu ma ku ma gën ndey nangu ma ku ma gën sang parce que xam naa ki ma nàmpal li mu def ci man 49 ans zéro faute te fan yu mujj ci koor gii si la ko yàlla jël si woon dama ko fàtte mukk ndax bi ñu woor 19 jours net laa ñëw présenté ko contrat bi ne ko 19 millions lan ma fay ma war a dem Suisse mu xool ma ne ma caat lan ngay ut si ma ne ko liggéey mënu ma jërul dem millions yi dana mel ni dërëm sa loxo ma woo mbokk bi Habibou Diop ne ko am contrat baa yi nii arrêté naa ko mënu ma lu xew ma ne ko parce que bu dee million taxul man ma soppeeku te ki ma nàmpal xam naa li mu def te musul wax lu na leen ndax xam naa ko ci moom ma annulé contrat fan yu mujj ci laylatul xadar
la xëy julli ñaar rakkal yor-yoram tëdd ci kaw lalam fa la demee kenn tiimu ko médecin tiimu ko jaaru ci sukuraat bu metti te avant muy dem yëg naa lépp parce que maa xëy suba ne ko man li ma jaaxal mooy dama gis gént bu ma jaaxal mooy ginaar bu nen ba toj gisuma benn cuuj bu génn ma ñëw nuyu ko mu fay ma ne ko doom ji amul ndey ak baay moo lay nuyu mu xool ma xool ko mun ma kàddu gi mosul jóg ci yow ma ne ko xam naa li xew xam naa ne jox nga ma li ma jox ba noppi mais su ma sañoon nga gunge ma ba ci kanam la mun ma waaye defuma fi dara moo tax moom xam na ne du ma ko war ci ginnaawam jamais parce que xam naa lim def ci man kon nag bu kàddu yi guddee na ngeen ma ko baal bu gàttee na ngeen ma ko baal mais toujours su may jaar ci moom pour génération bi ñooy tax ñu may wax ñu xam ne ndey du caaxaan waajur doj la lu mën a nekk war maak sanga doog mooy tax nga jariñu ci moom te barke jërul xeeb su sa allahuma waajur nag pexe yi mën nañoo bëri nañu suul nañu gasax je m'en fous parce que xam naa lim def ci man te su ma xasee tracé mbir di ko def nit mënul fexe ba du am xanaa yàlla sama borom mais du nit ku ma ci opposé rek xool ko ba ren di déwén nga xool ko moo tax ma toogoon fii ne leen ku ma mës a opposé ñef naa ko digg ba ca jàll dem sama yoon te tey la waalu gën a aay li may wax xam naa ko de moo tax gaynde rek lay mën a nekk te loolu nàmp nag dutti ko nag kon nag ñi ngi jégalu bu baax ci kàddu yi wa ma salik ala lahi bi xafisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu sa lu jël rek sa maam jël ko jël yow Fatou Gueye sa yaay Abi Gueye mooy sa maam doo mën a ñaaw sa bàyyi ngi topp si mesure yi di ko wax aada abi boo ngi boo ñaawee wala nga def lu bon yàllaa la tuur lii ku la ko yéene day am ku la ko yéene day am
gannaawu borom dayo ya sababu lu leen te bu leen suya sababu lu leen te bu leen sukkandiku yangu ya washtadda huznu waraaya bi fawqa al-bara
jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi ñuy suivre li nu cëraloon ci waxtu moo jeex yéen a ngi seen noonu kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy wàññeekuwaat fii ci daara ji te mooy immeuble bi nga xam ni moo nekk fii ci tableau Tivaouane ci poste Thiaroye wax na ni nii la ko fas yéene jàppoo ba koor gi di jeex incha allah xanaa rek di ko ñaanal yàlla na ko ci yàlla gën di dimbali kon nag lii yemoon na ak li nu cëraloon ci waxtu ñu dig leen daje ci beneen numéro incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sant bu baax kenn buggul bu Serigne Moustapha waaw wa tabarakallahu li muy def yépp mu di ko def ku ko wax mu ne pour Serigne Moustapha ma defa ni nag tuutiwul yal na ko ci yàlla jàppale te yàlla ubbil ko buntu barke mook ñi mu ko seqal ñépp sabablu